jërë ngeen jëf mbokk yi xarit yi nga xamante ni yéen a ngi déglu seen émission concertation tey nag ñi ngi fi nga xamante ni mooy Pikine ginnaaw raay ànd ak madame la maire Fatou Ndiaye ñu daal di koy investir ci liste bi nga xamante ni mooy ànd liggéey département de Pikine madame la maire ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax mon frère Bor. ginnaaw investissement yi balaa ñu ciy dugg sax nga fàttali ñu waa tuuti rek kan mooy madame la maire Fatou Ndiaye. voilà madame le maire Fatou Ndiaye man maa ngi tudd Fatou Ndiaye nekk présidente union réseau des femmes de Guinaw Rail Nord. mais yàlla def fi tamit ma nekk bàjjanu gox comme ni ñu koy waxee. mais yàlla def ma nekkoon àndoon nag le maire sortant ñu koy wax monsieur le maire Pam Ndiame Dieng ma nekkoon première adjointe. mais yàlla def fi ma toog ni ci gox bi man may PCA PAMECAS. banque bi nga xamante ne dafa jege population bi. si loolu daal kooku mooy madame le maire Fatou Ndiaye. ginnaaw présentation yi tey yàlla def na ni ñi ngi waajal li nga xamante ni mooy élection législative yi laaj bu njëkk bi rek sortie bi nga xamante ni président de la république def na ko démb ngir ñaax leen buñ ci duggee ngeen def ko ci dal nan nga jàngatee sortie boobu. waaw sortie bi moom dañ ko siy félicité ndax nag wax dëgg yàlla président boo ko déggee buy wax nga xam ne jàmm rek a ko tax di wax. mais jàmm jooju nag na fekkee yàlla nañ ko jëfee. ndax jëfin bi moo am solo mais chaque jour damay wax ne la ginnaaw raay fii ak quel que soit alpha élection lu mu tàng-tàng mais jàmm rek a siy mujj. ndax nag ñoo bokk ndey ñoo bokk baay su partage bi jotee nag maanaam pour ku si nekk war a présenter sa candidat da nga ciy dem ba jeex. boo toll man tolluwaay boobu laa toll fi ma toll ni ndax su ma génnee ci mbedd bee kër yeeg fu ma mun di def visite tey lu may mun di wax mooy ànd liggéey bi ensemble pour le Sénégal. suñ ne ensemble pour le Sénégal nag dafa firi lu bëree bëri mooy maanaam ñun ñëpp daal dañoo war a ñëw jàpp ci li nga xamante ne moom mooy Sénégal loolu nag daf ñu fee fekk. ndax nag fii ma toog di wax ak yow dëkk ci commune Guinaw Rail Nord su ma neexee ma ne département Pikine sax ndax nag coup de fil bu ngi jógee fu nekk. par rapport des fois ñi ma seexal liggéey bi dañ naan madame le maire ma leen tolluwaay bi la. ndax ku gis li nga xamante ne moom mooy liste bi ñu investir ma danga may woo. di ma félicité fu nekk nag appel yaa ngi fi jógee loolu bu amee dama naan du sama doole du sama xam-xam du sama lii mais engagement bi nga xamante ne la population bi am jëmale ko si man loolu nag bu amee damay sant yàlla bu baax a baax delloowaat leen sama bopp rek ne leen man maa ngi nii di seen xarit di seen àndandoo di seen lépp nag madame la maire kenn dootu ko présenté te fii si nga xamante ne moom mooy département Pikine kon dañ leen di profité rek di leen woo ne leen ñëw leen si ensemble pour le Sénégal liste bu baax bi moom man maa ko yor ànd defar Pikine waaw ànd defar département de Pikine tey nga nekk deuxième ci liste bi yëg-yëg bi tey biñ la wax woowee ne la yow lañu investir nga nekk deuxième lan la waaw yëg-yëg bi dama ci kontaan lool mon frère waaye tamit da santaat yàlla ndax liste yi bi ñu kiiyee pour war a investir man ñeenti kilifa woo nañ ma d'accord waaw ñeenti kilifa woon nañ ma mais nag tey ak quelque soit alpha boo nekkee responsable di liggéey fii nga xamante ne mooy sa gox tey ba ngay ñaan yàlla ñu investir la def la foo xamante ne yow mii kat boo ci liggéeyee di nga ci génn mais am na foo xamante ne si nombre de liste bi su nekkee wàcce nañ la fi da nga naan na nga dem teglante sa tànk ndax boo gënee wàcc si suuf yow amal yaakaar ne loo liggéey liste nationale nga koy yóbbu wala nga yóbbu ko ñi nga xam ne ñoo nekk tête sur le département Pikine moom moo waral li tamit kii nga xamante ne mooy ensemble pour le Sénégal te Mamadou Salif Sow jiite liste nationale bi dama koy delloowaat gërëm te di wax sax ne moom sunu bët yi dernier mois lañ gisante di investir koo xamante ne boo waxee ñu ne madame le maire ñun xam nañ la ne ndax yàgg nañ laa suivre loolu kon sant yàlla bu baax a baax la sama tur génn na si liste yi te wallaay la xaw ma sax ki nga xamante ne moom moo jiite liste bi rencontre nag day am taseeg nit tamit day am yaakaar yi tamit day am si nit ki mais la ngay yaakaar bu demee ba antu danga naan yàlla suñu borom moo si jàppoon di si sant yàlla bu baax d'accord ku wax politique wax base tey jii nga nekk Pikine Guinaw Rail macha allah am fi base lool nit ñi yëg la lool ndax mel na ni tamit am na ñu bëri ñoo xamante ni doon nañ daw noonu lañ ko mën a tëdd doon nañ daw sa ginnaaw ngir bëgg laa xëcc waaye dafa mel ni daal ànd liggéey département de Pikine moo la ñor walla dëgg la ànd liggéey département li tax mu ñor ma li ma wax léegi ndax wax kàddu ak lii ndax fi mu ne politique la politique kenn dofatul dañ lay proposer la nga xamante yow it nga wax li ci yow
buñ la proposé loo xamante ne arrangé wu la tamit da nga naan lii arrangé wu ma. mais loolu yëpp bu wéyee Mor man su ma wàccee si base bi nga wax ne commune Guinaw Rail Nord ndax nag ku xam ne minuit la élection yi war a ubbi. mais man def na une semaine maa ngi tourné ci groupement famille te ñoom ñoo may woowal seen bopp. seede yi ñuy indi man tamit seede yi ñuy indi ci man sa yaram sax day daw soo waxee ñu ne madame la maire ñun lii lañ yàkkamti woon yow nga soxla wooñu loolu nag suñu koy jëmal si ma dama leen naan pour mu carte gi gën a leer. dama leen di invité le 17. le 17 balaa ñu naan 18h fii ñu ne wax dëgg yàlla madame la maire gagné na fi c'est liste bi ensemble pour le Sénégal. xam naa ne jigéen ñëpp jóg nañ jeunes yi tamit jóg nañ képp ku yeewoo ci commune Guinaw Rail Nord yaa ngi waxtaanee li nga xamante ne moom mooy sama liste. loolu nag daf may ñaax ma gën a xool fu gën a sori mais daf may ñaax tamit lu ma leen bàyyee woon xelit tey laa leen gën a bàyyee xel. di ñaan yàlla li ñu mbébét si biir xol yi yàlla na ko yàlla yeggale mais dinañ xam ne seq nañ ko tamit ak gor. ndax dama doon jàkkaarloo ñoom démb ak bërki démb di leen gis si ngénte yeeg ceet yeeg lépp luñ ma mës a invité taxaw naa fa sama tànk Mor man maa nekk koo xamante ne man ala accu laa tuddee sama bopp. tey bi ñu nekk ci commune bi. fuñ ma woo dama leen di wuyu mais tey la waalo gën a aay. avant liste yi di génn fuñ ma woo dama leen di wuyu. fekk si leen ndax man commune Guinaw Rail Nord laa am. mënumaa am lu ëpp Guinaw Rail dañuy wax ne sax des fois bu may défendre Guinaw Rail ñu ne madame le maire yow loo ñu wax rek nga ne Guinaw Rail ma ne Guinaw Rail laa xam. ndax Pikine gi laa juddoo yàlla def nag lépp fekk ma fii Guinaw Rail kon Guinaw Rail laa mun a sagoo. tey jii yàlla def nga bokk ci liste yi bu la yàlla yóbbu woon tey jii Assemblée nationale dafa mel ni xarkanamu Pikine di nga ko moom ngay njëkk a xalaat. waaw loolu dama cee xalaat bu yàgg a yàgg ndax Mor. ndax tey ñun tey bu ñu yóbboo assemblée tey ñun war nañoo défendre li nga xamante ne moom mooy commune mooy département Pikine. waaw moom moo waral tey jii si sama programme dama ne ñun bépp député bu jógee fii si banlieue bi. ñun nañu préparé bureau boo xamante ne dañ fi koy installé fii si Pikine. bureau bi même bu nekkee ne ñun tooguñu fa nañ fa jël secrétaire boo xamante ne moom mooy recevoir bépp mbébét wala bépp xalaat wala bépp boo xamante ne war nañu koo teg ñun pour ñu càmbar ko mun koo dem défendre ko waa Pikine ñëw di leen fa fekk waa Pikine ñëw di ñu fa fekk ndax nag tey boo nekkee ne yow da nga wuyoo ñu ne député bi jàll nga si turi département Pikine war ngaa am di ay retour yoo xamante ne day ñëw di la fekk ci fi nga nekk pour bu ëllëgee nga mun a taxaw na défendre li nga xamante ne moom nga am moom moo waral yi tamit boole nañ loolu si suñu programme ndax des fois da ngay ñëw fekk nga fi jafe-jafe mais tey jafe-jafe yi tey boo tàllalu sa loxo ubbi foo xamante ne da nga naan lii bureau des députés de département Pikine ñoom gépp ku ci am loo xamante ne sa xalaat la wala sa jàmbala wala sa jafe-jafe la soo ñëwee déposé ko fa ñun dinañ ko saytu buñ ko saytoo ba pare nag fi ñu war a taxaw yi tamit défendre ko ñu défendre ndax nag Pikine gi am nag yu bëri war nañ ko fee changé moom ndax booy ñëw si Guinaw Rail Nord gaa nag am na loo xamante ne changé na mais am na lu des na lu bëree bëri te loolu dañ see war a taxaw gën see dugal sunu loxo liñ gën koo mun a défendre fi nga xamante ne fa lañ ko mun a waxee maanaam yéen politiciens yi sax noonu laa leen mën a tuddee tey jii ban xeetu politique ngeen war a mën a ñëw wone parce que fi leen gars yi dëkkal baaxul da ngeen di xuloo da ngeen di xeex gars yi sax léeg-léeg ñu baal ma ci kàddu gi tamante dëmm wala demee ndax yaakaar nga ni campagne bi yu mel noonu dinañ ko dégager def beneen xeetu politique non man de ak ñi ma ko seexal dama ne ñun nañ indi politique autrement mooy tey yow dañoo tey Mor booy seetlu suñu année yi passé ku gisoon député rek da ngay daw di yuuxu ne xoolal député ba waaw mu am valeur ñu dem ba nga xamante ne dañoo perte suñu valeur yooyu ñun nag valeur yooyu lañ bëgg a indiwaat ndax nag ñoo ngi fi de amuñu benn ma tànk mais tey mbedd bi rek buñ ko jaaree dinañ taxaw lu mot fukki taxaw pour wax ak masla ak nit ñi wala ñu ne diwa nga ne la wala ñu ne honorable Fan Ndiaye nga ne wala ñu ne madame la maire Fan Ndiaye nga noonu loolu nag si dignité nit ki la mais loolu itamit si ni ngay saafante ak population bi la tax na liñ fi gis si fi jaar yéegaguñ de mais yàlla bu ñu dal moom moo waral suñu biir programme nañu indi politique autrement ndax nag ñun développement lañ xam su lu ñuy dox suba boo ngoon jot lu développé suñu gox kon nag boo ñëwee teg casquette développement rek war ngaa xool nga sol mbub boo xamante ne ay la yowén doo fa nekk di tàccoo ko wala nga nekk fa di saagante wala ngay wax di nekk n'importe loo xam ne xaarewuñ la ko kon loolu daal dinañ si indi changement boo xamante ne ñaan nañ ko yàlla li ñuy mbébét si biir xol yi lu ñu ko yàlla mayee ak jàmm Pikine ku ko wax xam ni candidat yi bëri nañ wala liste yi bëri nañ ndax jàpp nga ni fi nga jàpp dëgër na bu baax a baax
waaw man si ni ma gisee ndax am na liste yoo xamante nag mottali liste rek man si ni ma gisee sama xarit yi nañ ma baal si sànni xeer yi bu baax a baax man am na liste yoo xamante ne dama ne ñii moom bañ nañ ko sa campagne man ñi ma gis ñu investir leen am na ñoo xam ne doo leen wax sax duñ prononcé sax seen liste ndax dañuy xam ne liste yi kat prononcé gis nga Mor ak luñ mun di wax gis nga Sénégal fi mu toll nii dafa soxla ay casquette yu bees dafa soxla ay xarkanam yu bees mais dafa soxla tamit ay daw mais dafa soxla ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla buñ ne nangam bi ñu déglu leen si cette base mais yow boo ñëwee kenn xamu la ñu jël la dugal la si liste ba tamit la nga ca war a def doo ko def kon dama naan dañuy feccali seen liste rek man loolu laa gis si liste yi moom moo waral tamit sama gëm-gëm laa am sama gëm mooy man dama naan bu baax bi daal man maa ko yore muy ensemble pour le Sénégal d'accord léegi mun nañu xam liste bi parce que gis naa ni li ci biir ngeen def ci bopp nag ak yu ni mel ak yooyu lu waral loolu waa gis nga bopp nag bi yow Mor lu doy waar laa lay wax nii tey boo demee si ñi mun a firi baqara moom moo nekk bopp nag bi bopp nag bi ku jàkkaarloog moom laay mënoo ko changer leneen da nga koy jël dugal ko ci urne yi sànnil ma ko ndax nag lii li mu représenté sax dafa rëy si gis-gis mais rëy tamit ci dégg beneen bi tamit dem naa ba léegi ginnaaw raay xam nga duñ may wooyee bopp nag bu verte bi publicité bi déjà dafa tasaaroo si biir ginnaaw raay ñëpp xàmmee nañ ko ndax nag kii ko laal dañ naan man moom lu ma laal moo gën lu ma laalool loolu nag yàlla suñu borom moo ma ko defal ak population ginnaaw raay nord moom moo waral liste bu baax baa ngi nii ñu bëgg rek bu keroogee le 17 ku bëgg madame la maire Fane Ndiaye rek ak engagement bi mu am ci yow nga sànni ndax nag suñu ginnaaw raay bii dañoo dem ba manqué kilifa de loolu dama koy wax ñun ginnaaw raay amatuñ kilifa waaw amatuñ maire waaw ñi ma ko sañ a wax su ma ne amatul maire am na fu ma ko teg ndax tey buñ ne la maire Waly Ndiaye Waly dëkkatu fi tey buñ ne autorité comme démb rek mun naa laa jox si exemple sànniwu ma ko xeer octobre rose bi wallaay dama am dese doon delloo fi nga xamante ne moom mooy Ouest Foire maa ngi profité Mor boo ma ko mayee ndax sama doomu mag ku baax sax lañ perte mu bokk ci Faramareen ma soy profité di ko jaale Waly Seck ak équipe am di ko jaale Njaga Oro ndax ñoom it démb seen taxawaay macha allah dañoo taxaw topp nañu ba Kaolack àndaatu ñoom ñëw ba Ouest Foire sama doom ju baax nag boo xamante ne démb bi nga xam ne damay delluwaat si dëj bi pour dem seete sama famille ma ne mënumaa toog noonu 3e jour bi il faut que ma dellu fa dama ñëw ba si poste de santé bi ma ne tey la octobre rose il faut que ma jaar fa mais bi ma fa jaar sa yaram day daw benn kilifa new fa ñu ne bu ginnaaw raay bi benn kilifa taxawu fa rawatina sunu maire Wal Joojo Ndiaye man maa fa taxaw jël fa sama quelque temps man maa wax seede li ma xam si hôpital bi remercier bàjjani remercier ICP bi may profité waat madame Ndiaye si courage bi ma am mais remercier tamit ki nga xamante ne moom mooy sage-femme bi ñu koy wax madame Ndoye si moom tamit wax dëgg yàlla cofeel bi mu am vers la population ndax démb boo ñëwee foofu ñëpp a ñëw wuy si consultation gratuite waaw te consultation yooyu dafa am solo bi ma xool sama li man maa fa taxawal leen fa en tant que kilifa moom moo waral nag dama leen ne seen sànni tàcc mu ngi nii ci man madame la maire ndax nag man ak sama jëmm man maay déplacé wu man maay dem fu nekk tey man maa soxla tey bu ñu demee ba nga xamante ne ñàkk nañ lii nga xamante ne moom mooy casquette député bi jàlluñu maanaam sànni luñu carte pour ginnaaw raay nord bi yeboo ginnaaw raay nord nag ñu roofi seeni dàll te toog nag ku bugg a muñ 2 ans pour sa maire bi kon coono dikkal na leen moom moo waral tamit liste bi ak dafa ñëw si heure am moo tax ñu leen si woowaat encore une fois ndax nag am nañ mbébét bi am nañ courage bi dañuy jàpp de li ñu mën mais tey ji mun nañoo gën a mun a jàpp boobu nag ndimbal da say fekk loxol borom ñu ngi leen si woo di leen tàllal loxo encore une fois di wax ne wax dëgg yàlla sunu ginnaaw raay bi dellu na ginnaaw soxla wuñ ko doonu nag mais itam lu ñu yàlla séddee la dañ koy muñ rek te ne xam ne léegi mu jeex d'accord tolluwaay bi léegi parce que tey ji yaa ngi ci mouvement de femmes yi nga jiite jigéenu ginnaaw raay yi yëpp dayoo bu toll noonu tey ji lan ngay waxtaan ak jigéen ñi pour que ñoom ñëpp ñu wuy si la au soir du 17 novembre waaw jigéen ñi moom wax dëgg yàlla dama leen di njëkk a remercier di leen encouragé waat si man ndax ñoom duñu sonn ci man waaw duñu sonn ndax wax naa leen Mor def na 1 semaine sama dëj bi sax moo taxoon ma arrêté woon chaque jour que Dieu fait bu ma demul ñetti groupement dinaa dem ñaari groupement
su ma demul ñaari groupement dinaa dem ñetti groupement. d'accord te bés bu ma demee ba jàkkaarloo ñoom man bala maa wax sax kàddu seede yi benn lay doon. kàddu seede yi benn lay doon rek di leen waxaat encore une fois seen xarit seen présidente ku bëgg gox bi ndax nag la ma bëgg ci gox bi. dama bëgg ñoom ñu jàppandoo seen ensemble liggéey sunu gox bi ndax kenn gënuñu fenn fii lañ doon ñëw si kër gi ci kaw di def ay formation def nañ formation bu ne. def nañ fu ne ay partenaires ñëw nañ fi damaa dem ba di leen entrer si kër gi bu mujjee damaa rus may leen sunu liggéey nañ ko sunu bagage yëpp a ngi ñu muur di xaar. xanaa bientôt maison de la femme bi dina ubbi ndax quel que soit alpha it maison bi maison ginnaaw raay nord la waaw di wax rek li may yàgg di wax chaque jour soxla nañ ko pour mu ubbi. mais yi tamit si laay profité jeunes yi di leen tàllal loxo encore une fois ndax gis naa xale yu góor yi tamit niñ def ñëpp a taxaw tey nga fi gisul ay nit. chaque jour damay recevoir. ndax nag dëj bi ma am sa xëy na mooy te gis nga bi nga ñëwee fekk nga fi chaque jour nit ñaa ngi ñëw si man loolu nag cofeel la waaw cofeel boobu nag damay ñaan yàlla mottali ko bu baax a baax ba bépp engagement bu ma war a jël fii si sama commune wallahi la azim dama koy jël ànd seeg ñoom beneen bi tamit casquette yi honorable député bi dama ne bu ñëwee sama loxo bi lu ma nar a am si casquette yi député honorable su ma ko bokkul ak ginnaaw raay yàlla bu ma am ndax man ginnaaw raay laa xam weer bi passé Mor man maa fi génnee 900 litres carburant mu séddale ko ñetti communes yi d'accord barki dee moo njaay jumaa yi man maa war ñetti jumaa di sampal leen ay moto pompe pourtant sama partenaire bi ma ko yónnee daf ma ne day def te yàlla tax bëggul sax ma tudd ko mais loolu yëpp encouragé nit ki la ak yeneen ñun ñoo ngi am ay partenaires yoo xamante ne il faut ñu am si luñ mun a jàpp pour mun a ñëw dugal leen fii nga xamante ne moom mooy commune bi ndax ñoom it pare nañ yàlla nañu yàlla jàppale encore union réseau des femmes de Guinaw Rail Nord mooy jigéeni Guinaw Rail ñëpp waaye commune Guinaw Rail Nord ñëpp mag yeeg paa yeeg ñëpp man xam naa seen taxawaay ci man leen woo rek encore une fois si le 17 bi ñu jàpp sànni si carte bu baax bi mooy bii nga xamante ne moom mooy bopp nag bi waaw nag bu verte bi si lañ leen di woo macha allah balaa ñuy jeexal ndax xam naa ne jot gi moo ko dul maye ndax bokk nga ci ñi nga xamante ne dinañu delluwaat pour récupérer maire bi waaw fii ñi fi nekkoon pare nañ fi ma neexee sax ma cité seen tur xam nga ñëwoon naa fi ma génn benn interview ma ne bale joomaay bi lay abbi dem bale ñi fi nekkoon muy monsieur le maire Pape Ndiame le maire sortant ñooñu pare nañ fi muy Waly Ndiaye ñooñu dañuy dem retraite te ñun man mii nag maay ki leen di yóbbu retraite yaa war a jëlaat man maa war a jëlaat mairie bi léeg-léeg sax ma defal ko les jeunes am na yeneen jeunes yu ma koy defalee ne leen préparer leen ndax yéen da ngeen war a jël kii da ngeen war a jël relève bi te loolu yi dama ko gëm ndax tey ndaw yi war nañoo dugg ci commune bi gis nga sunu mandat bi passé Mor ko si doon wax naan conseil municipal mu naan la madame la maire lan mooy conseil municipal mairie ba mandat Waly Ndiaye bi damaa gis les jeunes engagés ñu dugg nekk si conseil municipal bi xam lan mooy mairie mais loolu moom mooy demaat ba nga xamante ne relève bi ñoom ñoo koy jot ndax nag wax dëgg yàlla ñi fi jaar moom wax dëgg bale joomaay bi rek laay indi bale fas yéene na bale ñoom ñëpp lii moom dama la koy jox te booy na seen nopp ndax dama ne léeg-léeg ñu ne madala bi ma ne seen kaw laa jëm ndax nag ñu ne dañu pare mais pourquoi pas les femmes dama ñun dañ si am wàll dëgg te nag vraiment xam nañ ñaar fukki fan ak benn muy 21 jours ngeen war a sóobu nag ci biir campagne bi message bi lan la pour ñi nga xamante ni tey ji war nañoo mën au 17 novembre ñu sànni la carte waaw message bi xam nga encore di leen woo ci li nga xamante ne moom lañ bokk ndax nag tey man madame la maire damaa dépassé sama bopp sax di wax Guinaw Rail nii laa mel ndax nag ku si nekk ñam nga ma waaw te dañ ne boo ñamee li muy saf yow kay da ngay bëgg a sàppali waat dolli tey bi ma nekkee ci mairie ba bi ma wàccee am na loo xam ne seq naa ko ak commune Guinaw Rail lii ñëw nag loo xamante dafa dollee ko ci ñoom li war a dollee ko ci ñoom dama ne Guinaw Rail bañuñ seen bopp nag ak ñoo bëgg seen bopp ndax nag seen engagement lañ jël dama ne fépp fu ma taxaw fépp foo xamante ne samp naa fa dama leen ne encore une fois nañ ñëw ñu liggéey man koo xamante ne ni damay dem ca député ba ñëw ne damay jël chien méchant teg ko sama buntu kër gi wala damay correcté sama buntu kër bala ngaa dugg wala bala ñu laa recevoir ñuy sonn man xawma loolu ndax nag tey jii dama ne politique autrement mais itamit tey fu ñu jaar dinañ changer li nga xamante ne moom moo nekkoon ci mentalité député yi ndax député bu ñu fi fal sa population moo la fal yow population ba la fal nag bu wëlbati ko bëgg laa gis sax
yow mu mel ni tamit yaa ngi kenn loolu moom wax dëgg yàlla bu ma dal. waaw man madame la maire Fandiaye dama naan yàlla bu ma dal man maa ngi si marché yi maa ngi ci mbedd yi maa ngi fépp. yaa ngi si askan maa ngi si askan bi am na benn jour sa xaritu journaliste moo ma fekk si caaroy bi. waaw madame la maire da ngay nugg si ma ne man damay def lu ma neex de. te tey nag dara mënu koo dindi. Mor ñu ngi fi tey bu ma demoon ba gàddu casquette bii député bi yàlla na ko yàlla def. dig ma gisaat na ma doon doxee ci mbedd na ma doon waxtaanee ak femmes yi na ma doon waxtaanee jeune garçon na ma doon duggee si marché yi tey laa ko gën a mun a def. ndax nag dañ naan lii jaamu yàlla la te dama see fas yéene jaamu yàlla gën a jege li nga xamante ne moom mooy population bi. d'accord PCA PAMECAS jigéenu ginnaaw raay am nañ ci mbégte de. waaw ñu ngi siy sentir seen bopp nag Mor ndax nag tey booy xool soo ñëwee des fois dañ doon am ñu ma doon interpellé na madame la maire ndax PAMECAS am na xaalis. may la ñoom seen budget mu ngi tourné 100 milliards. te 100 milliards yooyu kenn ñu ngi koy financé ñi nga xamante ne ñi dañoo yor seen projet mais ñu ngi koy financé sax borom table yu ndaw yi. d'accord ñu bëgg liggéey. ñu bëgg liggéey. ndax nag gis nga PAMECAS des fois damay toog dama naan looy xalaat yàlla nekk jàmm. man bi ma nekkee koñ ba moo nekk ginnaaw mairie bi ma njëkk a dëkk sama financement bi ma njëkkoon da jàppale jigéen ñi. waa marché Thiaro ñu ngi may dégg damay ñëw fekk la nga yor sa table ma lebal la 25000. d'accord bu ma lebalee 25000 ma la yow sa jaay bi nan nga ko mën a fayee nga ne ma nii laa koy fayee nii laa koy fayee nii la moo taxoon bi waa bourse sociale ñëwee ñu njëkkee si 25 ma ne ñii ke dañ maa war a fay sax droit d'auteur ndax financement bi maa ko fi njëkk a def yàlla di def loolu di raam ba tey ji ma jiite li nga xam ne PAMECAS nag wallaay la azim jigéen ñi tey dañ cee am accès ndax damaa dem ba ubbi benn groupe boo xamante ne pour client yow boo demee nga xamante am nga sa benn jafe-jafe sax dugal ci groupe bi nga wax ndax loolu yi buñ ko defee ndax PAMECAS jigéen ñee ko installé moom ñun ñoo doon natt suñuy junne suñuy téeméer ba ñëw installé fi li nga xamante ne PAMECAS tey PAMECAS bu ñu waxoon ne tey yàlla tere jeexal na day tëj na day ñëw woowaat membre yi ku si nekk mu delloo la sa taati kees kon askan bee ko moom rawatina au niveau de Guinaw Rail Nord ak Guinaw Rail Sud mais itamit am naa beneen kees boo ci Lamsar ñu koy wax tali Fallou Warga loolu nag yokkute la te sant yàlla la bu baax baax si la ñuy profité rek di leen wax ne la ñoom ñu gën a jege kees bi ndax jigéen ñi ndax seen kees la même góor ñi waaw am na góor ñoo xamante ñu ngi siy liggéey ñu ngi siy bénéficié tey boo xool si centre commercial bi su Korité jotee wala Tabaski dañuy ñëw lu mot ñu bilan benn 35 tailleurs dañ leen di dugala buñ leen dugalee yaa xam sa fond looy laaj commencé ko ci 300000 ba ci 500000 yow buñ la joxee dem nga jëndi bagage collecteur dañu fexe am ku ñu koo xam ne moom mooy collecté yow chaque jour bu la neexee mu taxaw sa place loo dugal sa compte la lu koy leer soo la neexee nga ne par une semaine loolu nag pour yombal waa tamit dimbali la ci li nga xamante ne moom ngay liggéey voilà d'accord concertation madame Fatou Ndiaye ñu investir ko ci liste ànd defar département de Pikine gis nañ ni nag ñi ngi jëm ci élection yi le 17 novembre 2024 bi kàddu gu mujj gi lan lay doon pour Sénégal rawatina waa département de Pikine nag kenn ku ne sóob loxoom ngir yàlla ngir ñu fal la. voilà waaw di leen woowaat rek encore une fois dama ne liste yu bees casquette yu bees te dañoo war a changer xarxanam yu bees waaw dañoo war a changer xarxanam yu bees mais tey ji nekk fa di fa yuuxu pendant ñaata at ñu gisaat leen ñu investir waat leen si liste yi ñu taxawaat te yow bañ la falee dangaa jël sa buntu comme ni ma koy waxee tëj ko man dama ne ñooñu di leen sànni carte sax dama ne amul lu ñuy xalaat moom moo waral dañ leen di woo ci li nga xamante ne moom lañ nekk ni tey muy ensemble pour le Sénégal liggéeyal Sénégal yoo nga xamante ne ay casquette yu ay xarxanam yu bees lañ fi indi ñoo xamante ne jege nañ si département Pikine bi képp koo xamante ne rek yow nekk nga kilifa jàpp ci lii da ngay gis ne su ma duggee sa commune damay xam ne kilifa nga waaw kilifa nga fa moom moo waral bu ñuy ñëwee ñoom bi ñu ñëwee département bi ñëw seet si ma fi dañoo ku nekk daa fëgg sa dënn ne madame le maire ku ne na gagné ji commune am ma ne man de wax dëgg yàlla sama commune moom am naa ci rafet njort bu baax a baax moom moo waral tamit di ci tàllal loxo département Pikine bi encore une fois suñuy xarit mais di ci tàllal loxo bàjjanu gox yi waaw ndax nag wax dëgg yàlla li ma doon wax la démb ma ne ko ñun dañoo jaar seen mbapat ndax nag tey laal ci de liggéey ci développement communautaire yi laal ci li
nga xamante ne nekk ay relais xam lan mooy liggéeyi askan mais xam lan mooy jege population bi yooyu yëpp buñ si mbappatee tey ba yegg si fii kon jaar jàll du ñu war a jafe ndax xam nañ fi ñuy jaar te xam nañ ñu ngi ko digaaleel encore une fois kontaan naa trop Mor waaw di profito di remercier yéen it di remercier képp ku yeewoo commune Guinaw Rails Nord di leen woo tamit si fair play comme ni ñu ko doon defee ndax nag damay gis élection yi passé biñ ne nii ñu ne wéyee damay gis xale yu góor yi daw songo ma maire ñun dañ laa soxla maire dañ la loolu daf may yokk courage nga xamante ne amuñu fi ñu fiy sànnante wala ñu fiy waxante lu ñaaw ñun ñëpp dañuy xam ne doomu Guinaw Rails lañ fair play la ñu nekk ku gagné sa morom félicité la nga dem sa kër te ndam li yàlla naa ko jël inchallah merci beaucoup jërëjëf sant ko bu baax a baax madame la maire Fatou Ndiaye jotaayu concertation mu nekk ki nga xamante ne dañ ko investir ci liste bi nga xamante ne mooy ànd defar département de Pikine ñu ngi koy ñaanal yàlla di ko bàyyeek tamit askan wi ndax kenn ku ne gis na liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy def mbokk yi sant leen gërëm leen jox leen dig daje incha allah